asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi seen mbokk Modou Khelcom moo fas yéene dikkee ak yéen ci seen yóbbal bi tudd xam say farata ñu war a tàmbali ak laab. kon bind bi njëkk ci laab lañu bëgg ànd ak yéen tey. bind benn ci laab mukallaf mu ne war na bu defee luy waral sangu farata balaa julli wala muy laal alxuraan wala mu dugg ci jàkka mu sangu. liy waral càngaay nag ñeent la. ba ci njëkk muy mànniyu bi génn moo xam dangay nelaw wala déet. ñaareel ba jaxasoo góor ak jigéen. ñetteel ba gis dereeti mbaax ba mu set. ñeenteel ba wasin. bu dee bu njëkk bi mànniyu bu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal, moo xam danga doon nelaw gént di sëy wala sax géntoo waaye ba nga yeewoo gis nga mu génn, kon sangu farata dalay war. ñaareel ba mu kalaf mu góor ak mu jigéen jaxasoo, moo xam mànniyu génn na wala sax génnul. bu dee gone ak mag nag, mag ma day sangu cangaay da koy war waaye gone ga dara waru ko ci, dañ ko sopp rek. bu dee mag ma jigéen la nag, bu mànniyu génnut boobaa sangu warul ci moom, dañ koo sopp rek. ñetteel ba jigéen ju gis mbaax lu deret ja tuuti tuuti, bu seetee sangu da koy war. ñeenteel ba jigéen ju wasin donte doom ja indaaliwul dara ci ay tooy tooy sax dana sangu. dinañu ñëw ak yéen ci àttey dereeti mbaax ak wasin insha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.